asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu dellu si waat ak yéen ci delluwukaayu nit ki ci tolluwaayu jamonoom. dañoo wax ne ab jéel lu mu gën a kawee gën a metti kon ku yéegal boppam nay xalaat wàcc ga wa tilkal ayaamu nu daawiluha bayna naasi. ñu mën ci dégg ni xew-xew boo gis ci xew yi lay mujje, njiit loo gis ci fooleeku lay mujje, dund goo gis ci faatu lay jóge. loo yor ci yoxoy jàmbur la jóge laa sàkkane dina tàbbi ci yeneen loxo. kon ab dof mooy koo xam ne bu nga bee mbir du bëgg mu rëccub loxoom. lii am Mali fan yii tey xeeñ fu bari ñu bari war nañ cee mën a jàngate. mooy téye bañ a bàyyi mën naa indi waxtaan si ol mulka mi man tashau. benn xeedoo fippu jël ko ci yow wala militaire yi jël nguur gi ci yow. bu boobaa la muy jur nag responsabilité bi ñëpp lay doon. ndax kuy bëgg laaj ci programme buñ la falee nga jubal alhamdulilah ñoo bokk tuyaaba ji. boo dëngalee nag ñëpp a cay bokk ca musiba ma yàlla nañ ci yàlla musal. bi yàlla dugalee su maam aadama àjjana may ko lépp lu fa nekk mën na koo jëfandikoo. lenn rek la ko tere mooy genn garab ni ko bu ko laal. seytaane dani ko li tax ñu tere la ko day bëgg nga bañ fee yàgg ak ñàkk sa nguur gee tax. waaye boo fi bëggee yàgg ba yeboo nga lekk ko. boo bëggee tamit sa nguur gi du ràpp doo am ku la opposé wu boo yeboo nga lekk ko. lam ko jural nag képp koo xam ne yore nga nguur di ci doxee nu dut noona war nga koo bàyyi xel. mooy xaala habita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. loolu ñëpp ci war nañ koo bàyyi xel. lii sunu warugar nag ñun ñiy tànn mooy ñu bañ a mel ni mburu ñu ñuy jënde xaalis. ndax nit buñ ko jëndee ci xaalis ka ko jënde ci xaalis dana jàpp ni lu mu bëgg a def xaalis mën na koo def. te lu sunu warugar mooy bëgg a xañ nit nguur tax ñuy yàq li nga xam ne la koy defaraat ci ñun lay jóge wala bëgg a dagaan baatu askan wi ba noppi di def loo xam ne ëllëg boo jiitee ñu la koy xase. asalaamaaleykum.